أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi dikkaat nañ tey def taxaw seetlu ci tolluwaayu réew mi ak àdduna lépp nag ñu koy delloowaat ci alxuraan ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu jàngaloon ne taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadilu baadi kitaabullahi wa sunnati rasul bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer ñu ne ko yan la mu ne mooy alquranul karim ak sama sunna bu ñu demee ba jamono lëndam mu ne na ngeen delluwaat foofu maa ngi nuyu Cheikh Mohamed bi nga xam ne ñu ngi taxaw di directeur général télévision bii di Soura production muy télévision bu am solo boo xam ni dafa yëngu ci lislaam lépp luy diine mu taxaw pour yaatal ko ci biir réew mi ak bitim réew waaye installé wu fii nga xam ne mooy Touba Soura Cheikh Mohamed ñu ngi lay nuyu di rafetlu liggéey bi waaye ak taxawaay bi waaye xutba yi nga xam ne chaque vendredi mi ngi koy taxaw ci jumaa ji nga xam ne moo nekk ci Soura lépp lu fay bàyyi ko mu jël ko partage ko yaatal ko ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci liggéey bi boo demee ci alquran suñu borom dafa wax ne maa faratna fil kitaabi min shay'in téere bi ñun yàlla bàyyiwuñ ci dara dafa lay nettali démb ak tey waaye daf lay nettali ëllëg buñ demee ba jamono lëndëm delluwaat leen ci alquran ndax alquran leer la alquran waxu suñ borom la alquran yemul ak dara téere boobu ku mu nekk ci yow munoo def lenn loo xam ne lu dul mbaax waaye ku mu nekkul ci yow lu ne mën nga koo def ci kaw suuf parce que seytaane mun na la jekku suñu waxtaan ak taxaw seetlu bu gàtt rek ñu ngi ko jëmale ci tolluwaayu àdduna ni mu jaxasooyee tolluwaayu réew mii di Sénégal ci biir diine ji ak ñi nga xam ne nekkuñ ci diine ñi ngi dox ci leneen te mooy àdduna ak gox bi nga xam ne moo di Touba ak li ko wër ak wax ju bari ji nga xam ne mi ngi am ci lépp bu ñu xoolee ne àdduna bi yëpp tey dafa jaxasoo waaye alxuraan dafa waxoon ne inna allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hatta yuxayyiru maa bi anfusihim yàlla day du soppe jamono ak ñi fi nekk lu dut ne nit ñi ñoo dem ba soppeeku topp yoonu iblis ak seytaane suñu borom seetaan leen mu gañe leen bu fekkee defee jamono soppeeku ci ñoom ñu ne jamono jawoon démb ak ju tey yi du benn adduna bi fi mu toll tey mooy benn téere rek buñ ko jëloon jàngat ko day symboliser day mottali lépp mooy téere boobu nga xam ne xasida boobu Serigne Touba taalif tuddee ko aaxiru samaan danañ ko jël beneen yoon rek jàngat ko muy aaxiru samaan kese mais tey dañuy def jàngat globalisé lépp rek tolluwaayu adduna boobu jaxasoo adduna bi nekk benn néeg nga xam ne loo def léegi ñëpp yëgandoo ko yàlla ñi nga xam ne ñoo ëpp doole ci adduna bi tey jubluwuñu lislaam nga xam ne seytaane ak ñiy jaamu seytaane tey ñoo ŋànk adduna bi yore lépp li nga xam ne mooy moyens yi ak doole jooju jullit ñi ci adduna bi néew doole ba noppi seen am demewut noonu doonte am na jullit ñu am lu bari waaye dañoo saggan ba tubaab yi jël ko ci ñoom jullit ñi tasaaroo te mooy mënuñoo nekk benn parce que nekk benn gi dootu mën a nekk ndax dinaa leen wax li tax parce que jullit ñi duñ mës a dajee dekk benn tasaaroo googu amoon ca amiril muminin biñ ko faatee te muy Ousmane ibnu Affan
Sidina Ousmane keroog biñ ko faatee moo ñaan ne maa ngi ñaan ba keroog bis penc ci jullit ñi nañu tasaaroo bu ñu nekk benn ndax ci tooñeel googu danaa ci ñëw beneen bis kan mooy Sidina Ousmane ak niñ ko faatee ba mu ñaan googu ak tooñ giñ ko tooñ ne jullit ñi nañu tasaaroo nañu séparé woo ba keroog ilaa yawmal xiyaam te loolu moo ñu dal te du masaama ndax ci tooñeel la woon loola moo topp jullit ñi ba tey moo tax jàngat bu tuuti rek la doon suñu réew mi moo ñu tax a jóg waaye il faut moo ubbi tuuti def li nga xam ne mooy muqaddima bu ñu wàccee ñëw ci suñu réew mi wax ji bari lool nga gis ne suñu réew mi li ëpp ci liy waxuñ ci lislaam waxuñ ci yàlla waxuñ ci alquran mais waxuñ ci sunna waxuñ ci suñu mag ñu baax ñi Serigne Touba Seydi Hadji Malick Cheikh Omar Foutiyou Tall ñoom ñi fi jot a jaar ñëpp ci ay nitu yàlla ak li ñu taalif nit ñi waxuñu ci réewum Sénégal rek réew moo xam dañ ne 18% des musulmans ñoo fi yeewoo waaye wëlbatiku nañ ne ñoom nee nañ laïcité la ñuy dund laïcité mooy lu neex waaye defal lu ne dagan na nga xam ne boo nee Sénégal dañ na la 98% des musulmans mais est-ce que lu ñuy dund ñu ne la laïcité la ñuy dund du réewum diine te 95% des musulmans nekk fi wala nga 98% des musulmans nekk ci réew mi kon ñooñu luñ doon nga ne nafiq laïcité boobu ñuy dund yóbbee réew mi jullit ñi lu ñu bëgg ci biir dëkk bi mënuñu koo am ndax nee na ñoo tànn laïcité bàyyi l'islam bàyyi diine te ñoom ñooy majorité ñi nekk ci réew mi nga xam ne mutuñu 1% ak 2% nekk minorité nga xam ne ñooñu tey ñoo ëpp dogal jullit ñi ñoo leen ëpp ay moyens bu dee ci école yi ëpp leen doole ci yeneen yi may bañ a tudd église yaag yëpp donte junni ay milliards yi jàkkaa ngi ci biir réew mi kon bu boobaa da nga naan réew moomu ñoo ñu fay yeewoo ay nafiq dëgg lañ mais réew moomu nekk réew moo xam ne ña fay woote ci wàllum diine ñi ci ëpp xamuñu lan mooy lislaam jànguñu alquran jànguñu sharia ci lan la ñuy waxee mooy ci seen xalaati bopp wala nga ne man sama maam donnu sa maam rek tax na nga bëgg a wax ne da ngay wax ci turu diine te amoo ci kàddu loolu bokk na ci feebar bi nga xam ne tey moo dal Sénégal ba toll ko ci yóbbu ko ci jikko yi gën a ñaaw tey ci adduna bi mu dugg Sénégal ba sénégalais di dund loolu tey réewum Sénégal nekk ci njàqare mais réewum Sénégal nekk ci tumuranke réewum Sénégal nekk di dund ak toroxtaane goo xam ne li ngeen ko yóbbee tey mooy ñàkk a topp diine l'islam ak jàng ko ba xam ko am comportement bu baax tegu ci li nga xam ne mooy siratal mustaqim loolu yóbbee réewum Sénégal dem ba fen moo fi gën a yaatu dëgg nafiq moo fi gën a jublu dëgg moo fi gën a yaatu dëgg réew mi xàmmewuñu ko jàng lislaam ak chariatul islamiya xamuñ koy wax ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que li ëpp ci réew mi majorité tubaab la ñu jàng ba ñu jàngee tubaab ba pare nag fortaatu ci diine loo xam ne ne ngay mën nga caa jullee te mënoo ko damaa dem jàngi lu ma jàng jullee ci diine lu ma mën a jàppee ak julli ci def ci woor ak jëm Màkka ak joxe ci asaka loolu dama koy fortaatu loola nekk pënd bu tasaaroo nga xam ne nii tey kenn koo xam ne da ngaa jàng ba yor say diplôme tey wëlbatiku ci loolu maîtrise ko amul nga xam ne kon léegi jàppal ne yow sa diine da nga cee fortaatu rek gan nga ci diine ji ña leen jiite seen àlliw fa mu waroon àggu fi parce que li tax mooy yow mukkuloo alxuraan baqara ba minal jinnati wan naasi xamoo ko dañ cee xam tuuti rek munoo koo tafsir xamoo lan la yàlla wax lu muy digleeg lu muy tere xamuloo ko yonent bi alayhi salaatu salaam lim jot a jàngale ci sunna yow jàngoo ko xamoo ko léeg-léeg nga ciy fortaatu ak dégg ci loo xam ne ña koy wax itam ay sambambayaan la ñoo xam ne dañ ko fortaatu amoo ku lay xamal sa diine dëgg ndax fa nga koy xamee mooy ci période bi ñu toll mooy tabaski rek li ëpp ci jullit ñi ci Sénégal dañoo réere lan mooy diine ak tabaski xamuñ sax ne du farata sunna la nan lañ ko santaane ak nan lañ koy defee xamuñu ko dañ koy làmbatu ak di ko laaj lenn ci nafiq yi nga xam ne tey ci adduna bi dañoo taxawaalu ba retraité toog ci biir réew mi duggaat ci seen biir toog ci télé yi ak ci grand place yi place publique yi di wax ci turu diine te yàlla dogal na xam na ne la war a nekk ci diine ci ñoom nekku ci
amuñu kàddu ci diine waruñ caa wax sénégalais yi di déglu ñooñu ñu mujj réeral leen ñu daal di mujj doon nag gaalu seytaane goo xam ne moo koy wommat jaay li nekk ci biir mu sóob leen ci yoon woowu fas leen yóbbu safara ndax la ëpp ci réewum Sénégal ca gaal googu lañ dugg. mbokk yu may déglu di déglu télévision bi nga xam ne moom la ñu tuddee Sura Production seen mbokk Imam Sall di leen defal benn taxaw seetlu ci tolluwaayu réew mi ak adduna bi fi mu toll waaye lépp ñu koy wéer ci alquran ak sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngeen ànd ci Cheikh Mouhamad ak mbokk yëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu ñuy labirante ci suñu biir nag ndax ad diinu nasiha lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim l'islam ak labiré la laaj ngir yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem jullit ñi ñëpp ak taabiina yeeg xutbul ak taabi ñu baax ñi wax loolu mooy diine te yonent bi alayhi salaam moo ñu waxoon ne jàngal kenn nit benn doomu aadama nga jël ko xamal ko alxuraan xamal ko lislaam ak sharia teg ko ci aw yoon ba mën caa gindi teg ci ay nit tabax nga doomu aadama mais tabax nga àdduna nee na loolu moo gën àdduna ak li ci biiram muy alal jeeg matière yi fi nekk ak kër yi ak lépp lu fi nekk ci kaw suuf nee na lii moo ko gën lii nag ña ca nekk bariwut parce que ñi jóg pour tabax doomu aadama ak defar nit bariwut jariñoo nit moo gën a bari ak exploiter nit ak liggéeyloo doomu aadama ba dooleem jeex nga bàyyi ko mu dem di taxawaalu ak gis ay nit nax leen ba lu ñu yor nga jël ko te teg ko ci ay fen ak ay xuraafaat ak loo xam ne du alxuraan tegu ko ci fenn lu dul sa xalaati bopp ak neexum xel loolu mooy li nga xam ne moo gën a bari ci biir Sénégal mbokk yi may diglu seen mbokk Imam Sall di waxtaan ak yéen di leen laaxee biir di leen wax ne diine du lu yomb maanaam njàng ma dafa jël temps nga maîtriser ko ba xam ko dafa jafe lool ndax jàng yomb na mais dégg moo yombut ndax nee naa leen ña leen di orienté di leen jéem a xamal lan mooy diine dañoo xamul sax diine ñoom seen àlli wax xamuñu diine parce que réew mi kuy sàmm mbayaan lañu xam borom làmmiñ bu rëy lañu xam ak kuy wax ci ay xuraafaat ak kuy wutu weccet lañu xam ak naafeq ak rëyu làmmiñ ak koo xamante ni li muy wax seytaane moo ko koy ilham wa inna sayatina la yuhuuna ila awliyaihim yàlla nee na seytaane mooy tànn ay nitam sol ci seen deret ci seen xol bi ci seen xel mi loo xam ne ñoom li ñuy wax seytaane moo leen koy waxloo seytaane moo leen koy defloo ñu jàpp ni lii ak mbaax la wala njub la fekk ne loolu mooy li yées loolu mooy li gën a bon tey ci réewum Sénégal nga gis ne li réewum Sénégal gën a njàkk tey mooy njiit dañuy faral di wax nag ne diine l'islam bu fekkee jàngoo ko ba maîtriser ko amoo ci kàddu soxlawuñ ci say xalaat yu rafet l'islam soxlawul xalaat bu rafet naan yaakaar naa wala sama xel mu rafet non da nga koy jàng ba pare xam ko ci alxuraan ca yax ba ak sunna doog a mën a indi charia yooyu yëpp boole bu lii mënta ànd soxlawuñ say xalaat ak naan yaakaar naa ak sama xel mu rafet loolu nag moo dal réew mi ba tax na jàng yaruñ leen ci diine nit ñi yaruñ leen ci diine dañ leen a yar ci leneen ñàkk gi ñu leen ñàkk a yar ci diine moo waral tey ñu réere diine topp leneen lu dul diine nag te bu fekkee xamuloo diine l'islam yow tarixa bi nga nekk mënoo ko topp parce que la muy jàngale lépp l'islam la diine la waaye ñëw comme jàngoo diine mënoo ko xam comme yow xob ngelaw nga boo xam ne fu law ngelaw li fekk mun na la faa yóbbu ba sànni la ci biir pax mi tey ay doomu aadama yi wax ci turu diine wala nga sol mbubum diine te li ngay def mooy li borom Laxdari yu téere bu ndaw boobu doon tuddee al aklu bi diin mbokk lan mooy al aklu bi diin mooy yow ci turu diine ngay encaissé ci ngay wax waaye yow liggéey waatul lu dem ci wàllu diine yow danañ la jox nga téye def ci say poos baa ci sa compte mais tabaxoo daara alxuraan tabaxoo école arabe jàngaloo kenn
yaroo kenn defaroo kenn orienté woo kenn jàngaloo kenn ak njub jàngaloo kenn jikko bu baax boo xam ne fu mu taxaw ñu naw ko te yow yaa ngi jël ci turu diine di ci encaissé loolu it daa fees dell ci biir Sénégal yooyu yëpp nag boo ko boolee mbokk yi moo waral réew mi diig su ma waxee diig mooy gaal gu dem ba mu yàgg mënatul dem mu suux ci biir géej tey foofu la Sénégal toll mooy lap ci biir géej suux ci biir géej ak ña nga xam ne ñoom la àndal te gisuñu ku ko pare pour sauver gaal googu gaal gi kan moo koy sauver ak kan moo mën a fexe ba gaal gi du diig ñi ci nekkoon duñu fàttu comme le bateau la Jalaal defoon loolu mbindeef mu ko man wala mu taxaw ci biir Sénégal nekkatu fi li may wax nag alxuraan daf daan wax naan innamaa yatazakkaru ulul albaab ak yaa ulil albaab yéen ñi am xel yàlla nee na yéen laay waxal de waxuma ak majnuun yi waxuma ak majaaniin yi waxuma ak dof yi ñi am xel tey xalaat tey jëfandikoo seen xel boobu moom laay waxal loolu moo waral lépp diine ci biir Sénégal dañ koo tasaare dafa mel ni dañoo dëpp gaal gi dafa mel ni suuf si ni mu taxawee nii nga tàmbalee ko ca bopp suuf sa fa mu yem yëkkati ko ba muy la alasoon nga këpp ko caw niin noonu la ñu def diine li ñuy dund nii du lislaam du diine du sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam xuraafaat la yoonu iblis yoonu saytaane ak gaal goo xam ne ni ci safara la jëmee doomu aadama yi loolu moo tax ne jóg nag ñun yonente bi alayhi salaam nee na ku seetaan loolu am nga ci responsabilité bu rëy doomu aadama yi nekk ci ak réer te waxoo ci ngay seetaan ñu di leen toroxal di jël li ñu am di leen teg yoonu saytaane ñuy jaamu saytaane ba xëy dem safara nee na yow mi jàng ba am xam-xam am nga ci responsabilité boo xam ne yàlla dina la ko àtte isab la ko mbokk yi di ñu diglu looloo taxoon Serigne Touba jàngale ci téere boobu ñu tuddee Maxaaliqu Niiraani ne fa kullu man qad baqila bi ilmihi fa innahu yubtala qabla al mamaati nee na képp koo xamante ni bi di nga nay ci xam-xam bi nga jàng ba xam-xam lislaam ak diine war a mën a jàngal nit ñi orienté leen teg leen ci aw yoon nga lànk bañ ko def nee na yàlla dina la nattu bala ngaa faatu te boo faatoo lay raw dana la mbugal dana la duuma te boo repee di nga dem safara kon ku jàng amatoo droit nga noppi ci réer gii nga xam ne moom la ñu jël réew mi sóob leen ci waaye waxuma la mais jikko yu yàqu yi nga xam ne moom lañ suub ci askan wi ba danga naan 1960 ba tey am na ñoo xam ne bu fekkoon liggéey ba ñu waroon a liggéey defoon nañ ko kon léegi ni fekk na réew mi tegu ci aw yoon bu jub waaye dañoo rate lu bari da ngay toog ba mu yàgg nga ne est-ce que réew mi am nay jàkkaat ci juma est-ce que nit ñi ñu ngi leen di waar est-ce que nit ñi ñu ngi leen di delloo ci yàlla parce que réer gu métti gi ñu nekkee ak jikko yu yàqu yu ñu làmboo ak mbon gi ñu nekkee jaamu seytaane gi nga xam ne moom la ñu nekkee ak topp iblis gi ñu nekkee ak bëgg alal topp adduna wan yàlla ginnaaw wan alxuraan ginnaaw wan sharia ginnaaw wan diine ginnaaw jublu yoonu saytaane bàyyi lépp ci lu baax te lu ñëw ci wàllum diine nga gis njàpp ne ñoom ñoo ci gën a rëy làmmiñ waaw loolu ku ne am nga ci responsabilité bu fekkente ne jàng nga li nga xam ne mooy diine mbokk yi ñuy déglu seen mbokk imam Sall di labyrinthe ak yéen def taxaw seetlu ci réew mi danañ ko continuer ba tabaski ba après tabaski incha allah ndax tabaski la ñuy waajal waaye gis ngeen ne la ëpp ci nit ñi xamuñ sax xar muñ war a rey ak nu muy mel ak ñaata at lay am kan moo war a rey kan moo warta rey noo koy reyee xar mi nu muy mel jaamu yàlla la farata wala sunna la xamuñ ko xamuñ fardu kifaaya xamiwoo fardu ayni fardu kifaaya ak fardu xayni xamewuñu ko xamuñ nuñ cay demee moo ñëpp a nga riir rek ngir rayum xar ma loolu nag mu nekk réer goo xam ne il faut ñu yee nit ñi tuuti delloowaat ni leen ci lislaam waaye jaamu xëram gu métti gi nga xam ne moom lañ nekkee ci réew mi ak yàq seeni jikko ba mel ni mala réew mi mel ni amul kuy kondir amul njit ñëpp maasa nekk ci jaayili googu te vrai l'islam vrai diine dëgg xamuñu ko lu dut làmbatoo ki waxi xalaat loolu moo tax ñu jóg sol suñu daal ne du ñu seetaan ndax nag musuñu seetaan sax waaye dañoo amoon tuuti pause bu ndaw bu ñu defoon rek waaye incha allah takkaat nañ suñu jaaj di gën a leeral nit ñi ndax nag yàlla moo ñu digal ne delloo leen nit ñi ci yàlla waar leen nit ñi fàttali nit ñi ndax loolu responsabilité ku jàng diine la kon seen mbokk imam Sall doon leen defal waxtaan wi première partie bi ngeen àndoon ceeg Cheikh Mouhamed ak Soura production
ba suba ak jàmm wala gannaaw suba wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin